أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينوى القربة من لسرين مصطفى نجاي تبارك الله ñëw ci suñu téere bu tedd boobu nga xam ne moom moo tudd muxtasar ñi koy wax laxdari waaye man maa ci yokku ne laq jëriñu. tey nag ñi ngi jàngale li nga xam ne moo di farata yàlla gàll ko ci loosu bépp mukallaf nga war a xàmmee sa farata, xàmmee sa faratay laab, xàmmee sa faratay julli, xàmmee lépp loo xam ne lii rek war nga ko def comme ni nga defee yitte ba fa tabarakallahu ba nga xàmmee lépp lu la yitteel. ndax kenn ku ci nekk tey xàmmee nga luy billet 5000 francs, xàmmee nga billet 10 000 francs, lenn lu ci nekk xàmmee nga ko. ndekam portable bii rek nga yore moom nga fexe ba xam ko, kon rawatina sa wàllu farata nga góorgóorlu ba xam ko. mu mel ni borom téere bi dafay jàngale tey mun a faslun buntu buy teq lay wax, faslun buntu buy leeral faraidu wudu i faratay njàpp. mun a faraidu wudu i faratay njàpp sabatun juróom-ñaar la. bi ci njëkk aniyatu bi ci njëkk mooy aniyatu mooy yéene. bu ñaareel bi mun a wa qaslu wajhi mooy raxas sa xar kanam, wa qaslul yadayni raxas sa ñaari loxo lil mirfiqayni ba sa ñaari conc. mun a wa masu rasi masa sa bopp, wa qaslul rijlayni raxas sa ñaari tànk lil ka'bayni ba say dajar nag soo ko xamul mun a ari annaatiaani mu ne mooy ñaari yax yoo xam ne dafa yëkkatiku, mu ne kooku mooy dojar. wa dalku ak gaaw jamono bi nga koy def tàngoy gaaw. wal muwaalaatu ak méngale mooy nga def ko mu pare. am tamit ñu ne wal fawru moom moo di gaaw tabarakallah. su ko defee kon ni ñu wax rek téere bi macha allah mu mel ni nag njàpp nag yàlla moo ko jàngale ci alquran, ndax suñu boroom subhanahu wa taala moom mooy wax ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na yaa ayuha allazina amanu ida qumtum ila lsalati faqsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ruhusikum wa arjulukum ila alkaabayni. yàlla nee na yéen ñi ngeen xam ne gëm ngeen yàlla, yaa ayuha allazina amanu yéen gaa ñi ngeen xam ne gëm ngeen yàlla ba pare nekk ci daairatul iman, ida qumtum ila lsalati su ngeen demee ba waxtu wuy jege si faqsilu wujuhakum na ngeen raxas seen xar kanam, wa aydiyakum ak seeni ñaari loxo ilal marafiq ba seen conc, wamsahu na ngeen masa bi ruusikum ci seeni bopp, wa arjulukum ngeen raxas seeni tànk ilal ka'bayni ba ci dajar yi. moo tax mu ne borom téere bi ne ann al faraid al wudui kama sakaratha ayat al karima fi surati al maida. mu ne faratay njàpp yàlla tudd na ko ci suratu maida, mooy aaya bi nga xam ne moom lañ jàng léegi. mu ne bi ci njëkk al awalu an niyat moo di yéene. mu ne wa hiya asmul qalbi ala fi'l al wuduhi kama jaa fi qawli alayhi salatu wassalam innama al a'malu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. mu ne daal yéene daal mooy li ngay fas ci sa xol, nga fas yéene jëf li nga xam ne moom lañ tuddee faratay njàpp. nga defe ko nag comme ni ko suñu sang bi alayhi salatu wasalaam waxee woon ne innama al a'malu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jëf dafay ànd ak yéene, waaye su fekkee yéene amul jëf du mën a am. kon fa tabarakallahu mu ne kon bi ci njëkk mooy la nga war a def mooy da nga yéene. asaniya mu ne ñaareel bi xaslul wajhi min ala jabati li muntaha daqani wa ma bayna watadani usnayn. mu ne ñaareel bi mooy da ngay raxas sa xar kanam nga commencé ko ca kaw ca saxawaayu bopp ba ci kaan bi, te mooy fi nga xam ne mooy fi sax fi bopp bi sax fu mujj foofu, ak la ko commencé sa yaxu sikkim ba ci say keru nopp. mu ne loolu lépp ci kanam la bokk. yow mi nga xam ne yow yaay jàpp na nga fexe ba ni nga ko def. nee na mi ngi mel ne rek li qawlihi alayhi salaam faqsilu wujuhakum, yàlla ne na ngeen raxas li nga xam ne moom lañ tuddee seen xar kanam. mu ne asalisa ñetteel ba mu ne wa qaslu yadayni ilal mirfiqayni nga raxas ko nag ba si sa ñaari tànk ba si sa ñaari
ba sa ñaari lo nga raxas sa ñaari loxo ba say conc li qawlihi taala fi ayatil karim wa aydiyakum ila al marafiq yàlla nee na na ngeen ko raxas ba ci seen conc mu ne arabiu wa masu raxsi min al jabati ila al qafa kama fi ayatil karim wamsu'u bi ruhusikum mu ne ñeenteel ba nag mooy dangay masa sa bopp nga commencé ko ci kaw comme ni ko suñu borom tuddee na wamsahu na ngeen masa bi ruusikum li nga xam ne moo di seen bopp mu ne alxaamisu juróomeel ba wa qaslu rijlayni ila alkaabayni li qawlihi taala fi ayatil karim wa arjulukum ila alkaabayni mu ne comme ni nga xamee ne bi nun la ko suñu borom tuddee ne na nga raxas seen ñaari tànk ba nga xam ne bi moom mooy àgg fi nga xam ne bi moom mooy ci seeni dojor mu ne wa dalku wa huwa tafriqu al aadai li qawlihi taala fi mabda'i al aaya mu ne ragg nag mu ne boo ko déggee mooy loo xam ne da ngay sotti boole ko téeku di raxas ci say cër mu ne kooku lañ tuddee rek moo tax suñ borom na wa isa qumtum ila salaati faqsilu yàlla ne bu ngeen jubloo bu ngeen jubloo waxtu wi na ngeen préparé ngeen raxas li nga xam ne moo di seen xar kanam kon nga gis ne kon loolu la suñu borom subhanahu wa taala jàngale ci li nga xam ne bi mooy jullit bi jamono bi nga xam ne bi mi ngi waajal jaamu boromam yàlla subhanahu wa taala loolu lay def njàpp nag fa tabarakallahu moom mooy caabi ji nga xam ne mooy caabi ji lay ubbil buntu yëpp te boo jàppee lépp da ngay mucc ci lépp fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xam ne dafay taxoo njàpp fu mu toll ne ko wóor ne mi ngi taxaw leer jullit bi nga xam ne dafa taxoo njàpp fu mu toll ne ko wóor ne amul dara loo xam ne mën na ko sonal wala dara loo xam ne mën na ko jàpp bët du ko jàpp lammiñ du ko jàpp saytaane du ko jàpp pexe du ko jàpp xalima du ko jàpp ren du ko jàpp sunguf du ko jàpp xaatim du ko jàpp ci ki nga xam ne mi ngi saxoo li nga xam ne moom tuddee njàpp rawatina boo demee bay tëdd fa tabarakallahu nga jàpp tëddaale moom su boobaa suñu borom mën na la sàmm mën na la musal boole la benn malaayika boo xam ne bi soo nelawee ñi lay bindal tiyaaba soo xaranee ñi lay bindal tiyaaba soo tëradee sax ñi lay bindal tiyaaba kon jàpp nekk na loo xam ne lii am na solo ñu fexe ba di ko taqoo fexe ba di ko def ci waxtu wu nekk di bañ di tayal di moytu seytaane bañ mu ñuy këf fa tabarakallahu boo waree woon a jàpp nga lànk bañ a jóg për bañ a jàppi loolu kon nañ ko moytandiku kon nañ xam ne ay jullit lañu nañu saxoo njàpp ci waxtu wu ñu toll di ñaan suñu borom yàlla subhanahu wa taala su ko defee kon ñu bañ rek audio bi gudd ñu yemale ko foofu ci li nga xam ne moom lañ jàngale muy suñu téere bi di ndaq jëriñu moo tax kon ñu jaaraat ci mun a faraidul wudu yi faratay njàpp sabaatan juróom-ñaar la bi ci njëkk aniyatu mooy yéene bu ñaareel bi mun a waqasul wajhi raxas sa xar kanam waqasul yadayni raxas sa ñaari loxo lil mirfiqayni ba sa ñaari conc wa masu raxsi masa sa bopp waqasul rijlayni raxas sa ñaari tànk ilal kaabayni ba ci say dajar wa dal ko ak ragg wal muwalaatum ak méngale wala nga ne wal fawru ak gaaw tabarakallahu ñu yemale foofu rek audio bi ñu ngi indiwaat beneen nag boo xam ne bii tabarakallahu ñu jàngale ci fàttali ci yéwénal ci baaxee ci li nga xam ne moom la ñu jublu mu di taasuwa ak asura yan ca war a def ak ci ay ñaan ak la ca aju incha allah ñu ngi koy indi audio bi léegi di leen jéggalu di leen baalu xaq ci leen doon defal waxtaan seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu